moom lañ doon wax ci suñ diggante ak ñi nga xam ne ñoo am seen bis tuddee ko suñ maam loolu suñ maam Moor jàllale na ci kàddu yi nga xam ne moom laa ko waxoon mu jàllaleel ñu ko waaye ñi ngi am mbégte bu baax ci teewe jotaay bi ci bind yi nga xam ne jële nañ ko fi ci ki nga xam ne moom lañ indi woon mu doon waxtaan ak ñun Sëriñ Abdou Lahad ku bàyyi xel ci li mu wax yaakaar naa boo fi jógee da nga dolli ko bu baax a wax kon nañ ci bàyyi xel bu baax te jéem koo gànnaayoo ndax kat loolu mooy waral jotaay bi amal ñu njariñ buñ santee Sëriñ Abdou Lahad nag danañ sant ñi nga xam ne ñoo ko wooñu ba tax ñu mën a dégg li muy wax ñun am na luñ ci dégg te jàpp nañ ko bu baax ginnaaw buñ leen sant yéen ñi nga xam ne yéen a taxawal bis bii muy waajaay Wakana Haqqan ñu ngi leen di ñaanal suñ borom dëgëral leen bu baax da nangu seen jëf ci barkeb Sëriñ Tuubaa waaye it di sant mbooleem koo xam ne rek bi nga xamee ne wax nañ ne bis bi dañ ko tudd Sëriñ Mame Balla yëgal nañ la ko nga xam ànd nga ak ñun ñëw teew fi wala am nga sa addiya nga jox ñu ko ne ñu dugal nañ ko ci bis ba loolu yëpp ñooñu ñëpp amel nañ leen cant ak ngërëm ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm ku lim da nga dul matal waaye li nga xam ne Maam Cerno lim na ko fi ñeneen ñoo xam ne ñu ko ëpp daje nañ fi waaye mënuñoo lim ñëpp waaye daal gis ngeen ñi ñu àndal te buñ amoon lu ko ëppi danañ ko indi ndax ki ngeen ko tudde jaral nañu ko bu baax a baax boo gisee it ci biir waxtaanu Sëriñ Abdou Lahad wi ma doon wax mel ne dama doon wax téléphone dafa am rek damaa ñëw ba ci jotaay bi ma am loo xam ne gis naa ko te bëgguma ko woon a gise noonu ba tax ma bàyyi woon sama yitte ci loola nu mën a defaroo rek ñu jekkal ko ndax bu ma ñëwee yéesi ñu invité ma ci aw waxtaan ci waxtaanu murit gisuma Sëriñ Mor Ñang danaa ko laajte bu ma laajtee buñ ma waxee la ko tee ñëw danaa ne ko daggal lépp te ñëw ngir yàlla ak jëmmi sëriñ bi nga xam ne moom lañ bokk sama mbub mii nga xam ne moom laa sol ci baas bi danaa ko summi jox la ko ngir man ak gone yi nga xam ne buñ jàppee ne dañoo def njuumte ñu jéggalu ko àndaat ak yow jël la teg la ci suñ kanam nga doon suñu magum taalibe ñu de la laaj xalaat kon bismillah damaa bëgg nga sol mbub mi te jóg taxaw incha allah. wér Mbacke yàlla na fi yàgg te wér. suñ borom am na lu mu ko defal ndax dafa ñaanoon boromam ne ko maa ngi ñaan nga def ma may koo xam ne damay texe ba noppi gudd ab jéegu gudd ab dund waaye mel na loolu suñu borom defal na ko daa waxoon fa asalullah rabbal alamin bihi kawni saxidan tawilal baahi wal humuri waaye loolu suñu borom defal na ko ndax ak texe luñ xam la gudd ab jéego tamit yaakaar naa bokk na ci xëy na bëri ab dem wala fu nekk ñu dégg la fa suñ Mame Balla yaakaar naa ñu koy dégg fu ne waaye gudd ak dund tamit man ci ni ma ko déggee bokk na ci mooy même bu at yi bëri bu tamit waaye def nga fi lu am solo loo xam ne saa bu ñu wëlbati koo xam ko maanaam fexe ba maanaam sa jamono ci boppam nga marqué ko maanaam def li nga war a def loolu da cee bokk dégg nga ca loolu mel ni di suñ Mame Balla maanaam def na ko ndax jamono bi mu fi bàyyi ko ki nga xamante ni moom la fi bàyyi woon comme doom ju góor nga xamante ni moom booba niñ ko mën a waxee mooy war a doon ab xalifa ndax
dégg nga mag bu mbokkal la fi bàyyi muy suñ seexaat waaye comme doom moom ki mu fi bàyyi woon mooy suñ Basiru te niñ ko xamee daanaka ba mu fiy jóge booba wax nañ ñetti at ñeent boobu suñ Basiru maa ngor gu ko paase waaye xëy na pas-pas ak liggéey yu mu mënoon a liggéey moo tax mbir ma di wëy naax sax ba tey ji loolu da nga xam ne lii liggéey bu rëy la loolu nga yëgaat ci ni même sëñ Basiru moom it bi mu demee ba dégg nga moom itam li mu war a def lépp mu def ko ci diggante le jàng ak liggéey xam ci la mu war a xam ndax ku ne xam na ni ci ñi ko miin ca xam ko moom ñi ko xam ñëpp xam nañ ni koo wax mu ne la liggéey lañ mas a xam ci moom maanaam dem jàkk ja ca jaamu yàlla ba noppi woyofal adduna gi moom ci mooy loo xam ne lu wér-wér la dégg nga bi mu fi bàyyi ko tamit moom suñ Basiru booba ki mu fi bàyyi nga xam ne comme moo war a nekk ab xalifa muy s.Abdou mi ñu koy ñaanal mu gën fee yàgg te wér ci barke Cheikhul Khadim